léegi ay ma wax la man damaa toog dama lay wax d'abord yëf yi nu mu demee ni ma ko jotee affaire juutal benn du ma leeral il faut nga bàyyi tuuti mystère nañ toog. Vous êtes quelqu'un qui prend ses responsabilités. loolu tax ma naw la. ah léegi nag juutal bi laa la ne baatu juutal bi. su fekkee damay ñëw ndax li nga ko waxee journaliste nga mais yàllaa ñu boole par rapport à ton image. waaw loolu xaaral ji fee na waaw maa tey Farba daf maa juutal dëgg-dëgg maa tey. parce que c'est nee naa la ñaari mbir la dama amoon benn xarit saa yu ñu waxtaanee ñu tàppante ni daf may jéem a lamb. sama jëkkër xam na ko sama jëkkër damay toog Farba moo woowee ma ne ko defal nànk monsieur Ella mu ni xaaral. et puis nga nekk koo xam da ngay wax loo xalaat loolu tax ma naw la yow doo casser vérité. am na wax dëgg yàlla jeex na Farba Ngom juutal point. dinañu yéeg dinañu wàcc fi ñu daan jaar ba dóor leen daan leen ci suuf dinañu ànd ak yow Amadou Ba falu au premier tour le soir du 25 février bu ci àllande. léegi boobu wax kon waxu juutal bi jeex na foofu dama fa leeral kenn lenn. parce qu'ils ont compris que ay waar la. ñoo tey Aïssa Diop ak Farba Ngom dañoo juutalante ñoo tey. Olof Kaala bi Ousmane Sonko man maay wax ak yow man. yow penn ko la yónnee yëf yi. Aïssa bu juutal Farba juutal. xanaa wax ji jeex na. dañ koy tegal ay waxam. mais la sa xalaat léegi na Farba. mais est-ce que ñun est-ce que Sénégal mérite nañu njiitu réew mi mel ni Macky Sall ça c'est la question que je me pose. Au revoir.